bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. mbokk yi dellusiwaat nañ ci turu daairatu muxaddamatul xidma bi saytu lépp lu aju ci biir jumaay Tuuba di taxaw ay mbir yu bare bari te bokk ca yi gën a fees ca mbir yooya jotaayu xam-xam yi nga xam ne dañ koy amal gannaaw takkusaan gu jot ci biir weeru koor di nuyuwaat ñëpp di ziyaarewaat ñëpp di ndokkeelaat ñëpp ci bis yi jàll waaye di ñaanal ñëpp it ñu fekkee bis yi ci tege te lépp luñ ciy dabu suñu boroom fay ñu ci lu kawe njort di ko ñaanal ñëpp waaye jiital ci ñaan yi ak ndokkeel yeeg nuyo yooyu ak ziyaar yi saaxibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom gën a yokk ay taxawaayam gën koo dëgëral ci liggéey bu sell bu rëy bi nga xam ne moom la nekk di ko liggéeyal ku tedd gi. dellusiwaat nañ ci jotaay yi comme ni ma ko waxee léegi jotaay yi nag comme ni ngeen ko xamee dafa séddlikoo ci ñetti anam. benn anam gi day jëm ci li ñu tuddee ay bind ay duruus yoo xam ne daf ñuy fàttali di delluwaat ak ñun ca daara ja ñuy nafar ay tomb yoo xam ne danañu jubbanti ci suñu wàllu pas-pas suñu wàllu jëfe waaye tamit suñu wàllu jukko waaye mu am geneen fànn goo xam ne dafay jëm ci ubbee muy rek di teeru xeeti laaj yi nga xam ne mooy jóge ci mbooloo mi moo xam ñi teewe jotaay yi wala boog ñi ñuy topp ci fu sori di ko mën a yónnee bu ko defee ñu ci ànd ak ay borom xam-xam ñu koy tontu. geneen anam gi mooy ñu xool yenn nat ci ay tomb yoo xam ne soxal na mbooloo mi ñu koy wax ay thèmes d'actualité bu ko defee ñu daal ci ñëw àddu ci wax ci fa suñu xam-xam toll ca na ko diine gisee ak ni ko sëriñ bi jàngale radiallahu anhu. tomb yooyu nag muy thème yooyu nga xam ne mooy dëppook jamono daf caa bokk tomb boo xam ne ñaar dañ koy séq te ñaar ñi ko séq nag day mel ne ñooy ñaar ñi séq àdduna bi yépp rek te mooy njaboot ak ka ko njaboote muy nag tomb bu am solo boo xam ne baax na ñu koy waxtaane di ko dellu siwaat. yaakaar naa bu ñu nee njaboot daanaka kenn du ci génn bu ñu nee njaboot daanaka kenn du ci génn waaye bu ñu nee jaboot it kenn du ci génn kon ndax nit benn muy njaboot wala boog ñu njaboote ko. tom boobu la ñu bëgg a waxtaane tey xool njaboot gu ne yan àq la yellool ak yan warteef la war a def waaye képp ku ko njabootee yan àq la yellool ak yan warteef la war a taxawee. tom boobu ñu ci ànd ak kenn koo xam ne duñu ko présenté fii ci daayira bi ndax kenn la ci kilifay daayira bi yàgg cee am ay taxawaay lool nekkoon ci ba muy gën a amuk féex waaye nekkaat ci it ba mu nekkee ci ay yittey sàkku xam-xam waaye dellusiwaat ci nekk ci bi mu demee ba amaatuk péex kooku di sëriñ Amdi Moustapha Mbacke di kenn ci jàmbaari daayira bi lool ci muy ci wàllum liggéey ci wàllum gëstu ci wàllu pas-pas waaye tamit ci wàllu réaliser. jàpp naa ne daayira bi ba mu sosoo ba léegi bokk na ci ñi nga xam ne am nañ ci taxawaay yu rafet am nañ ci ay taxawaay yu rëy a rëy di ko ndokkeel bu baax a baax nag ci tom bu mag bii ñu ko jox waaye di ko ñaanal suñu borom mu defal ko ak fatxu yaatal dënnam leeral aw làmmiñam ba lépp lu mu fi wax ñu mën koo dégg mën koo xam waaye tamit mën koo jëfe mu mën ñoo jariñ ci suñu àdduna niital ñu it ba suñu àllaaxira insha allah. kon duma guddal ci laytaay gi damay daal di jox sëriñ am bi rek di ko wax kon bisimilah kàddu gaa boobu sëriñ am bi bisimilah. a'uudu billahi min mayli li gayri rida
wa min sududi amma sunna aw furida bismillahi alladi alqur'anu qad nazala minhu ibtidaa'i wa arju indahu nuzula alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi dawina walil wali wa radiyallahu an sheykhina wa wasilatina ahmad ibni muhammad ibni habibillah xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida saddid lisaani nawwir janaani sofi amaani wa zid baraayi bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Abdul Qadir fadilat docteur ci laytaay googu nga xam ne feeñal nga ci ay soññe yu bari. ñu ngi lay nuyu bu baax di jaare ci yow itam di nuyu ñépp waaye di ko tàmbalee ci kilifa ak yoon yépp di a cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa ayyadahu wa nasarahu wa ataala baqaahu. di ndokkeel mboolem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci weeru màgg wu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk di weeru koor, weeru sëriñ bu mag bi fonkoon lool ba tax ñi nga xamante ne ñooy ay ñoñam di ca taxaw taxawaay yu am solo yoo xamante ne ku xool rek wala nga amul seetlu di nga gis ne am nañ ci ràññeeku. ci biir taxawaay yooyu ci la daayiratu muxaddamatul xidma bi nga xamante ne ñoom lañuy dénk ñuy saytu jumaa ji ak li ko wër di taxawalal sëriñ bi jataay yu mel nii ngir di ko dundalee weer wi di ci dabu bëgguk sëriñ bi ak di ci dàkk ngërëmam. kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay yooyu bu baax di ci sant yàlla di leen ci sant la yàlla. taxawaay yooyu nag mi ngi am ci njiital ki nekk fi seen kanam ñoom ñépp yilif leen te baatub kilifteef ak ñi ñu yilif la ñuy war a waxtaane insha allah muy sëriñ Afiya bu soal imam yal na ko yàlla doole sàmm te dëgëral ko te dëgëral mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu rëy bii nga xam ne ñu ngi ko koy liggéeyal fii ci jumaam ju mag ji. ginnaaw loolu Sëriñ Abdul Qaadir junj na léegi tomb bi nga xam ne moom lañu war a waxtaane insha allahu taala muy ak kilifteef. suñ ko waxee baat bi noonu ñaar ñoo koy séq mooy kilife ak ki ñu yilif. kon day mel ne daa am tomb bu ne ci digg bi ñu war caa jëm mu am ñaari wàll yoo xam ne mënee su caa ñàkk a jaar ngir xam ko. boo bëggee waxtaanee ak kilifteef faaw nga wax ki yilife ndax faaw mu am ci. faaw itam nga wax ku ñu yilif ndax faaw mu am ci. bu ko defee ñoom ñaar lu ñu séq muy kilifteef ga kenn ku nekk am na lu ko ca war, am lum ca war a warlu am luñ ko ca ameel itam ci worma walla ci xaq. xëy na tom bi noonu lañ ko tëggee ci waxtaan nag ci njëlbeen gi bëggoon naa leeral ne jotaay bi ak barab bu tedd bii nga xam ne dafa jege sunu yaakaari tey ak bu ëllëgee Sëriñ Tuubaa mu baax mi danañ ci wattandiku incha allah di jël ay misaal yu jan mooy loo xam ne bu tàbbee ci am xel rek buñ tudd aw tur itam
ñu jàpp ne diw sàngam la ñuy waxal loolu danañ ko ci jéem moytu suñu kem kàttan moo tax dañuy wax rek ay lu gën a yaatu. tànn giñ tànn itam ci niñ koy jaarale incha allah danañ ci jéem a wattandiku suñu kem kàttan di wax ay baati nasaraan suñu kem kàttan moo tax li ëpp ci delluwaay yi nga xam ne dellu nañ ci te ñu nekk ay nit ñoo xamante ne ay nasaraan lañ ci gëstu bi danañ tudd seeni tur ndax mënta ñàkk waaye lañ wax moom dañ koy jéem a firi rek ci wolof te bañ a jaar ca nañ ko waxee ngir wattandiku làkk fi ay tubaab. ñetteel bi itam mooy tomb bi jàngat bi dañ ko jiital ci ni nga xamante ne noonu lañ ko tëggee ndax dañ ko tëgg ci baati arab te làkku yaaram moom bokkut ci ñu wattandi ko ci di ko wax ci jumaa ji moo tax danañ ci yaatal waaye noonu mu amee ci ñu mën ko yaatal ci baati yaaram ci arab noonu lees ko mënoon a gën a leeralee ci baati yeneen làkk yi ba nga xamante ne mën naa am mu gën a jege ñi nga xamante ne ñoo gën a xereñ ca làkk woowa mu gën a yombal seenu dégg ci liñ bëgg a wax ak sunu jublu ci leeral gi lan la. tomb bi insha allahu taala bu ama am solo la ndax jëflante alaaqa laa jubloo wax bii dox diggante kiy sàmm ak ki ñu sàmmloo ki yilif ak ki ñu yilif jëflante la boo xamante ne boroom xam-xam yi bind nañ ci lu bëree bëri indi ci ay déggiin yu bëree bëri moo xam boroom xam-xam yi nga xamante ne dañuy gën a jëmale seenu mbir ci xalaat ci nit lislaam di xalaatee aw dëkkiin ci diggante nit ñi loolu buñ delloo ci mboor ci histoire danañ ci gis lu bare bari te loolu danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi loolu nag mën nañ koo jàpp ci tëraliinu diine wala ab société ab mbooloo am pénc moo xamante ne dañoo àndandoo di bokk fu ñuy dundee séq ab pàkk boo xamante ne moom lañ bokk di jëflante ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ci boppam yàlla da koo bind muy koo xam ne mënta dund moom dong ci ak beru waaye faw dafa war a am ñu muy jëflanteel loolu lu mënta ñàkk la ci ak dundam loolu mooy al insaanu kainun ijtimaai ci mbindeef yàlla yi nga xamante ne mënuñoo dund ci ak beru ci ñàkk a ànd ak seeni moroomu nit ci jëflante ñoom ndax la ko waral mooy yàlla da leen bind ci mottalante ki yilif mënta ñàkk ñi mi yilif ku ñu yilif itam mënta ñàkk kilifa loolu dana leer ci biir waxtaan wi insha allahu moo tax danañ ko jàngat ci ay abaad yu wuute abaad yoo xamante ne dinañ ci dikk ci biir waxtaan wi ci nan lañ ko mën a déggee mooy arra'i wa ra'iyatu nan lañ mën a déggee ci dimension yi nga xamante ne am na ko waxtaane tom bi itam am na solo su mag a mag soo xamante ne ku nekk ci ñun war na koo xam ci njëlbéenu waxtaan wi ngir jàpp ne bokkul ci tomb yi gën a néew solo waaye yi gën a am solo ci la bokk ndax day lii tax sunu dund fii ci àdduna mën a jag te amul ci ñun ku umpule ne li àdduna di ñàkk solo lay jagal ëllëg fii lañ koy liggéeyee kon lépp luy jagal àdduna ji luy tax suñu dunduk àdduna gi mën a jag loola mooy tax sunu dunduk alaaxira bu ëllëgee mën a jag looloo tax waxtaanee luy jagal sunu nekkiin ak sunu dundiinu àdduna waxtaanee ko du lu gën a ñàkk solo ci luñ mën a tànn di ko waxtaanee kon tomb bi ci yi ëpp solo ci ñu tànn ngir waxtaanee ko ci la bokk
ñaareel bi mooy yëg ne dëgg-dëgg fa ñu nekkoon ci kilifteef ak ci yilif xaw nañ koo wàcc tuuti xaw nañ koo wàcc seetlu gi mooy li tax solo su waxtaane ko mooy dëgg-dëgg yëg ab jafe-jafe ci diggante ki yilif ak ñi mu yilif dëgg-dëgg lu mel jafe-jafe bu mel noonu am na kon jekk na jaadu ñu toog càmbar waxtaan ci nan lañu def ba gën a delluwaat dëgg-dëgg ci ak kilifteef ak ki yilifee nu muy mel ak ki ñi yilif nan la war a mel ñoom ñaar lan moo leen séq kon ñaari tomb yooyu dana doy sëkk ci junju ci ne tomb bi solo si foo ko mën a takk weesu na ko moo tax jàpp naa ne ñépp la yitteel itam ndax kenn génnu ci muy ki yilif war naa xam mooy kan ki ñu yilif itam war naa xam mooy kan ñoom ñaar ñépp war a xam li leen boole ba mën a sàmm lañ séq na mu gën a matee te mooy tax ñoom ñaar ñépp ñu matal ndax ki yilif mënta wàcc lu dul ne ki mu yilif dafa daf ko jaarale fa mu ko war a jaar ki ñu yilif itam mënta matal wala mu wàcc ay war-waram lu dul ne dafa wàccoo ka ko yilif ca fa mu koy jaarale insha allahu taala tomb bi danañ ko séddale ci ñeent ba juróomi xaaj ba ci njëkk mooy delluwaat ci baat yi loolu ci gëstu ci wàllu xam-xam ci jàngukaay yu mag yi dafay am ay yoon yoo xamante ne moom la ñuy gëstoo aw yoon woo xamante ne kiy gëstu faw da cay jaar gëstu bi itam ci noonu lañ ko jaarale rek mooy yi nga xamante ne moo tënk li ñuy waxtaane dañuy jéem jegeel ko ñi nga xamante ne ñoo ko war a dégg bañ xam li ñuy wax lan la ndax buñ ko xamut dëgg-dëgg ak jubluwaay yi li muy waral mooy li ñuy wax mooy jubluwaayu bu mujj ba ci waxtaan wi te mooy ñu xam li ñu doon wax ba mën a caa foree luñ jëfee buñ jógee fii boobaa day manqué buñ xamut dëgg-dëgg li ñuy waxtaane lu mu doon moo tax danañ ko séddale ci juróomi xaaj bokk na ca waxtaane mafhumu ra'i wa ra'iyatu lugawiyan wa istilaahan mooy ci làkku yaaram bu ñu waxee baat bi rek luñ ci jublu ci niñ koy jëflantee ci sunu biir ak lam doon firi ca cosaan ñaareel mooy ñoom ñaar li ñu séq seeni warteef ak seeni àq ñoom ñaar ñépp danañ ci ñëw kon danañ indi tomb boo xam ne day wax ci xuququ raa'i wa waajibaatihi tijaaha ra'iya mooy waxtaanee àqi ki yilif ki ne ci boppu njaboot gi ne ci kanamu nit ñi lan mooy ay àqam ak ay yelleefam wala lan mooy yelleefam ak i wareefam naka noonu danañ waxtaanee ki mu yilif itam lan mooy ay àqam ak lan mooy ay wareefam ak ay yelleefam ci digganteem ak ki ko yilif buñ noppee danañ jéem a wax dimension yi nga xamante ne moo am ci seen diggante mooy ab'adul alaqa bayna ar-ra'i war-ra'iyatu fil fikri sharqi wal gharbi ci xalaatkat yi nga xam ne dañuy xalaat ci arab yi ak ci tubaab yi nan lañ xalaatee ne ki yilif ak yilif lan moo leen boole bu noppee ci loolu danañ indi ci mujjantalu waxtaan wi ay seetlu yoo xam ne seetlu nañ ko ci penc mi ci ñaar ñi nga xam ne ñoo ko seq mooy kilifa yi léegi-léegi ñu am ay seetlu yu ñu seetlu ci ñoom seen diggante ñi ñu yilif itam danañ indi ay seetlu yu ñu seetlu yoo xamante ne ñoom ñi ñu yilif dañ koy doxee te xëy na mu indi ak gaar wala ay gàllankoor ci li tax kilifteef googu mënta mat ni nga xamante ne noonu la waroon a demee mujjantalu waxtaan wi ci tëjte mooy wax sëñ bu mag bi moom ay dénkaaneem yoo xam ne dénkaane na ko te ñaari wàll yi ñuy waxtaan yépp kenn ku nekk am ca lu mu ko ca cërale loo xamante ne buñ ko jàngee danañ yëg ne tomb bii rek day mel ne moo taxoon mu koy wax ndax ñi yilife ak ñi ñu yilif ñoom ñaar la boole dénkaane yooyu nga xam ne dénkaane na ko te ci biir waxtaan wi
dana yëg ne mbirum dénkaane day lu am solo ci diggante ku yilif ak ki mu yilif mën nañ sax mooy dégg-déggi cosaan la. ci tomb bu njëkk bi niñ tëggee tomb bi ci làkk yaram day wax ar-ra'i war ra'iyatu xuququn wa waajibaat ki yilif ak ñi mu yilif kenn ku nekk am na ay yelleef am ay wareef. ci arab bu ñu waxee ar-ra'i mi ngi bàyyeekoo ci ñetti araf muy raa ak ayin ak alif. danañ ca xaree ay baat yu wuute yoo xamante ne léegi-léegi wala li ci ëpp day dikk ci maanaa yu wuute ndax ci làkku arab dañuy wax ne saa yoo dollee aw xaraf ci ab baat wala nga soppi ci ak maska jàppal ne dolli nga maanaa ca baat ba. su ma waxee raa sàmm lay firi su ma waxee raa yi muy firi ki ñuy sàmmloo wala kiy sàmm kon jëfandikoo naa benn baat boo xamante ne ñoo bokk ay cosaan waaye dolli gu ma ci dolli ak alif ci diggante raageek ayin gi yokk na ci maanaam moo xamante ne baatu cosaan ba amu ko woon. loola moom la ñuy wax ne ci arab saa yoo dollee aw xaraf dolli nga maanaa saa yoo dollee itam ak maska da ngay dolli maanaa wala da ngay soppi maanaa. su ma waxee jalasa wala ma wax julusun wala su ma waxee beneen baat boo xamante ne day firi ku ñu umpuleeg li muy def bu boobaa damay soppi maska rek su ma soppee maska rek ñu xam ne soppi naa maanaa. ci cosaan baat bi daawul firi diggante ku yilif ak ku mu yilif ci cosaan ci nit ñi nit tax ko woon a jóg. ci arab bi bu ñu koy wax dëgg-dëgg ca cosaanul baat bi boo sukkandikoo ci borom téere bii nga xamante ne mooy lisaanul arab te ibnu manzour bind ko boo demee ca xëtu juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar 87 ma ngi cay wax cosaanal baat bii ni ko arab yi daan jëfandikoo mooy bu ñu daan wax raa lañ cay teg rek mooy firi lañ jubloo wax dañ daa wax raal xanamu ab sàmm dëgg-dëgg daawuñu wax ne sàmm nit ñi waaye liñ daan wax ci ñoom mooy sàmm ak jur sàmm bu ñu ko daan wax lañ ca daan teg rek mooy ab jur ak jur lañ ca daan teg waaye daawuñ jëfandikoo baat bi ci di ci jublu koo xamante ne day ne ci kanamu nit ñi ndax sàmmkat bi mooy ki nga xamante ne mooy saytu mbirum jur gi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci agronome mu leen di saytu di leen jubbanti di leen jaarale fa mu leen bëgg a jaarale waaye baat bi dañ koo àbbu ci gannaaw bi dañ koo àbbu jox ko meneen maanaa moo xamante ne solu ko woon ci njëlbeenam loola ca lañu jëlee bay wax di wax raain di ci jublu koo xamante ne dañ koo gàll ay war-war ak ay yelleef yoo xamante ne dafa dox digganteem ak lañ ko dénk loola nag ka ci njëkk ci indi ko maanaa mooma nga xam ne mën nañoo dellu ci moom bu ñu delloo rek bu doy sëkk donte ne arab yi wax na ci lu bari dañu bañ a yàggal ci baat boobu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaamu mi nga xamante ne gàccal na képp koo xamante ne dafa dégg làkku yaaram ay arab ku koy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la ko gën a juble gën la koo leerle gën la koo xam ci anami xamiin yépp moom jëfandikoo na ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi xadis bu gudd a gudd la boo xamante ne xëy na ci biir waxtaan wi danañ ci njëw ndax faw xeeti kilifa yi nga xamante ne am nañ yonent bi alayhi salaam moom la ñuy dellu ci moom mooy jàngalekat bu mag bi nga xamante ne suñ bëggee jàngat mbir faw dañuy dellu ci moom dellu ci yonent bi alayhi salaam mooy dellu ci lim jàngale alxuraan a ci jiitu waxi boppam teg ca
la nga xamante ne jëf nañ ko ci kanamam tegu ca la nga xamante ne ña toppoon ca moom te fekkee ñoo koy jëf gannaawam di topp noonu ba ña nga xamante ne ñoo jàngalam jàngale te dégg ko déggin wu rafet te jub ñooñu itam la ñuy jëf loolu yépp ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la dugg moo tax li ëpp ci li ñuy waxtaane ci itam ci loolu lañ koy sukkandiku insha allah. ñaareelu baat bi mooy ar-ra'iyatu moom it ci mook baat bi ñoo bokk ay cosaan moom raala ak ayin ak alif ci cosaanal baat bi waaye Ibnu Manzour nee na dañ koy jëfandikoo léegi rek ci ay nit waaye ci cosaan maanaama lam daan firi rek mooy ak saawo mooy ak ab gétt goo xamante ne mooy kiy sàmm moom lay sàmm mooy lañuy sàmm waaye ci maanaam mi nga xamante ne nag moom lañ koy jëfandikoo léegi ña ngi ca jublu mbooloo moo xamante ne dañoo nekk ci ron kenn koo xamante ne moom lañ jox seen kàddu ak nuñ ko joxee wala kenn koo xam ne moom seen kàddu ak nu mu ko moomee koo xam ne dañ ko jox seen kàddu mën naa nekk ku ñu fal koo xamante ne dañ koo jiital ci ak dëppoo su boobaa kooka ña nga xamante ne ñoom la jiite arab yi danañ leen woowee ar-ra'iyatu mooy ñu topp ca gannaaw kooka wala sax yow da nga yàllaa la boole kii nga xam ne moo la jiite yow njaboot nga ki la jaboote tànnaloo ko sa bopp yàllaa la ko tànnal moo xam muy sa waajuru góor wala muy sa waajuru jigéen wala mu bokk ak say waajur léegi ñooñu ñëpp danañ taxawaayu ku la yilif yow ngay njaboot ca ñoom njaboot googu nag mën naa nekk jamaa mbooloo mën naa nekk kenn itam loolu yëpp loola maanaam moom la ko boroom xam-xam yi jox boo demee ci lisaanul arab ca xaaju juróom-ñetteel ba ca xëtu ñeent fukk ak juróom wax na fa lu mel nii mooy ra'iyatu daal mooy bu ñu waxee fulaanun min ra'iyatil xaakim lañ ci jublu mooy bokk na ci ñamu yilif bokk na ci njabootam wala bokk na ci way toppam suñ koy wax ci ab sëriñ boo xamante ne daa yilif ñoo xamante ne ay dongaam lañ bu ñëwee ci niñ koy jëfandikoo ci wàllu istilaax itam daanaka am na lu ñu koy jëfandikoo ci wàllu istilaaxu shar'i mooy ci wàllu sharia am na lu ñu koy jëfandikoo ci wàllu istilaaxu siyaasi mooy waa politique bu ñu waxee kuy yilif ak ku ñu yilif léeg-léeg dañuy wax gouverneur ak gouvernant mooy ki yilifee ak ñi mu yilif ñoom am na lu ñu ko déggee bu ñu delloo ci ñi nga xamante ne ñooy ulamaawul ijtimaa tamit mooy ñi nga xam ne dañuy jàngat tëraliinu xeet wi penc mi ni ñu doxee nga xam ne ñoom dañuy am ay seetlukat lañ ci nu penc mi di tëddee ñooñu itam buñ koy jëfandikoo am na nuñ koy déggee xëy na ci biir waxtaan wi loola dana ci feeñ danañ ko xam bu baax a baax bu ñu delloo rek ci kenn ngir gàttal ngir ñu bari lañ bu ñu delloo ci Ibnu Khaldun mi nga xamante ne moom delluwaay la bu mag ci nu ñuy jàngatee aw xeet aw nu mu tëddee ci téereem bu mag boobu nga xamante ne moom la ñu woowee al muqaddima nga xam ne ñu bari xam nañ ko téere boobu moom leeral na ca la nga xamante ne mooy déggiinu sàmm ak ki muy sàmm wala ki jaboote ak ñi mu jaboot wala ki yilife ak ñi mu yilif am na caw déggiin woo xamante ne indi na ko ca woo xamante ne xëy na ci biir waxtaan danañ ci dikkaat wala ku mel ne Max Weber ab Allemagne la dëkk di ab xalaatkat di ab bindkat bu mag boo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy gëstu ci mbirum pénc ñuy woyle sociologue nga xam ne ñoom dañuy xalaat nu ñuy seetlu yi ñuy seetlu ci aw askan nu muy doxee moom itam indi na ci aw déggin woo xamante ne wu ñuy sukkandiku la lu bari ci bu ñu gëstu ci tomb bu mel nii naka noonu yeneeni boroom xam-xam yoo xamante ne xëy na bu waxtaanu yaatoo mën naa am ñu dikk ci raiyatu
buñ ko waxee ci ñoom niñ ko déggee ci fi fikkaril gharbi wala fi fikkaril shar'i dañuy wax ne mooy ay benn nit yoo xamante ne am na ku leen yilif ñu ne ci ak ronam te àndante ak moom ci topp ndigal ak bàyyi ay tere ak di ko dimbali ca lam leen digal ba kilifteefam mat sëkk ñoom noonu lañ koy déggee bu dee ci ñi nga xamante ne ñooy jàngat ab société itam Ibnu Khaldun tudd naa ko léegi boo demee ci muqaddima ci xëtu téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ma ngi fay wax lu mel noonu ne ki ñu yilif ak ki yilifee li leen boole mooy ak kóllëre gu dox seen diggante goo xam ne ñoom ñaar ku nekk am na ca lu mu war a sàmm buñ ko sàmmee seenu dundiin dana jag dana neex waaye buñ ko sàgganee ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dana am lu sikk ca nam war a dundee kon moom noonu la gisee buñ ko xoolee ci wàllu politique itam wala li ñu woowee asiyaasi lijtimaa yi mooy ci ni ñuy saytoo ni nit ñi di dundee loolu am na ay borom xam yoo xam ne ñoom ci loolu la ñuy gëstu ñoom nee nañ bu ñu waxee arraayatu mooy ñi ñu sàmm ñi ñu jaboote mooy dëgg-dëgg ña dëkk ci am réew bokk réew ma ñu xam fu mu tàmbalee ak fu mu yem ñooña ñu yoowee ay citoyen ñooña ay njaboot lañ ka leen di jaboote moom lañu moo xam nuñ ko mën a tuddee moo xam ab buur la moo xam président la moo xam ab premier ministre la moo xam nuñ ko mën a tuddee daal waaye mooy ka nekk ci seen kanam di leen tànnal la ñuy def ak la ñuy bàyyi ci seenu nangu ñoom diggin woowu lañ ca am ku mel ne al-Mawardi Habib al-Mawardi ci téereem boobu nga xamante ne moom lay woowee al ahkaamu sultaaniya wal wilaayaatu diiniya moom loolu indi na ci ay déggiin yoo xamante ne déggiin wu mel noonu la mooy wax ne anna raiyata hiya kullu man yaqa taxta xukmi raa'i sawaan fi itaari dawla aw il mujtama mooy koo xamante ne dañ koo yilif moo xam nuñ ko mën a yilifee moo xam dafa nekk ci kilifteef gu mag a mag gi wala kilifteef gu digg doomu gi wala kilifteef gu gën a suufe gi ndax njaboot day ay xaaj ki nga xamante ne dafa gën a suufe mooy yilifu kër ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk tey ay waajur seeni kër ña fa nekk di seeni doom ak seeni soxna wala seeni mag seeni rakk wala seeni jarbaat ñoom ñoo leen jaboote ñoom ñi leen di jaboote di seeni kilifa waaye boo yégee tuuti ñëw ci kilifa dëkk bi muy sëñ Muntaqa al Bachir moom murid yépp moo leen boole jaboote murid yi ñooy njaboot gi moom moo leen jaboote murid yi ñooy way topp yi mooy ki nga xam ne mooy seen kilifa di leen wammat ca lañ koy toppee kon kooku itam beneen wàccuwaay waaye ci beneen xeetu kilifa la ak ñu mu yilif ci lu gën a yaatu waaye boo ko yégalee itam ci réew mi da ngay gis ne kilifa ak réew mi muy Sëñ Basiiru Jomaay Fay moom mooy raay moom mooy kilifa mboolem koo xamante ne ab saa Sénégal nga ak foo mën a nekk mooy sa kilifa moo la yilif ñi nga xamante ne ñooy saa Sénégal yi ak fu ñu mën a nekk ñoom itam mooy seen kilifa buñ nangoo ak buñ bañee mooy seen kilifa kon fuñ déggin woowu nga xamante ne moom la Al-Mawardi wax ci téereem boobu déggin wu yanu maanaa la woo xamante ne wu mata bàyyi xel la ndax xaajooyu itam ràññeeku dana tax nga xam kan nga war a jiital ci ñi nga xamante ne moo la yilif ndax nit mën naa am ay kilifa yu bari waaye kenn ku nekk nam ko yilifee su ràññeewut kenn ku nekk ak kilifteefam nu mu demee ci moom mën naa jaawale ni mu war a jëflante ak ñoom ndax ndigal mën naa bawoo fee ndigal bawoo faa te boobaa boo xamul ñaari kilifa yi kenn ku nekk wàcc waayam ci yow ak mooy kan ci yow su boobaa yow mi njaboot gi jëfe ñaar yépp mën na laa bañ a yomb waaye xam boo ciy jiital ak boo ciy bàyyi itam mën naa tax la nga war a jëf doo ko def waxtu wa nga ko war a def wala na nga ko war a defee naka noonu ñi yilifee itam ñi yilifee war nañoo xam ñi yilif nan lañ leen yilifee ban daraja ci kilifteef lañ am ci ñoom ndax umpule gi dana tax léegi-léegi ñu bëgg leen a yilifee noo xamante ne
yow kat alaaqa bi dox sa digganteeg mu alaaqa kilifteef maanaam li leen boole yéen ñaar ci kilifteef am na loo xam ne mayu la ko nga jëfandikoo ko ci moom te ñàkk xam lu leen boole léeg-léegi te donte kilifaam nga am na loo xamante ne boo ko ràññeewu ca na nga ko yilifee su boobaa loolu itam léeg-léeg mu jur jafe-jafe ci mujjantalu waxtaan loolu danañ ci indi ay misaal ki yilifee mooy njiit am na ay àq baatub xaq daanaka jërëtut firil wolof yi donte cosaanal arab la waaye ñun ñëpp xam nañ ko te léegi-léegi leeral lu ñëpp xam daa bokkul ci njàngale mu jaar yoon dañuy wax ne noppi wala bañ a leeral ci lépp loo xamante ne lu leer ba noppi la ci mën a jàngale la ci ak xam la bokk kon jekki di wax àq fii la jógee baat bi nii la demee dëgg-dëgg firil ko ay wolof moom jàpp ma ne ak xereñ la jàpp ma ko àq léeg-léegi ñu wutal ko baatu wolof boo xam ne moom lañ koy firee ñun beneen baat boo xamante ne xëy na ci wolof yi léeg-léeg ñu jëm koo firi waaye ñaare buñ ko firee waxoon àq moo gën a leer sax waxoon ni kii jox ko àqam moo doon gën a leer léeg-léeg nga naan ko kii kat lii yelleefam la léegi-léegi am na koo koy wax ci xel mi ndax làkk dafay lu am solo ci tànn gi ngay tànn baat yi ki ngay waxal ndax làkk jotal ab xibaar la ci ay machines yu nekk ci nit ki baat yi ngay wax ab xabaar la yanu boo xam da koy indi di ko jotal machines yi nekk ci biir nit ki jaare ci nopp bi léegi-léegi boo indee baat boo xamante ne day laaj machine bi ne ci biir liggéey lu wëndeeru lu yàgg door a mën a identifier li nga wax léegi-léegi mu jur ak ñàkk a déggoo ci ay wax léegi-léegi moo tax nit dana wax ba noppi la mu wax jàpp na ñam ko wax xam nañ ko fekk xamuñ la muy wax donte la muy wax ñam koy waxal du aw làkk wu tumuranke ca ñoom waaye nam koy waxee moo du ñàkk a amu xereñe ci tànn ga mi tànn baat ya loolu ñu jàng ay làkk xam nañ ko te solo sam laaj itam yaakaar naa jekki di ko wax fii mën naa gën a yaatal wala mu gën a ñoo jëlal waxtu woo xamante ne mën naa bañ a am solo lool kon daal àq duma ko firi ay wërteef mooy waajibaat mën nañ koo firi léegi-léegi am na ñu bari ñoo xam dañ ko xam ndax làkku yaaram ci wolof yi li tax baat yu bari léegi-léegi daanaka dootu jar firi dafa jaxasoog seenu dundiin rawatina ñi ci ay jullit dafa am baat yoo xamante ne xam guñ ko xam ci lislaam ak bari guñ koy jëfandikoo dañoo mujj ba boole ko ci seeni wax ba mbokk ci seeni waxiin nga ne boo ko waxee rek danañ xam lañ ci jublu léeg-léeg boo nee waajib ñi nga xam ne seen diine ñor na leen léeg-léeg danañ ko xam ndax la ca aju ci ay dige ak ay tëkkoo ci ku ñàkk a def la ko war ku ñàkk a def waajib wala ku def waajib la ci yàlla digle kon waajib mën ngaa jàpp ne rek mooy ay warteef yoo xamante ne war na nit ki nga xamante ne moom mooy kilifa gi mooy yëlif nit ñi am na ay àq yoo xamante ne lislaam ak boroom xam-xame lislaam yi ak boroom xam-xame àdduna yi ñoom ñëpp maase nañ ci wutal ko ay àq yoo xamante ne ñi mu yilif ameel nañ ko te war a wàccoo fexe ba wàccoo ak moom fii nag lu am solo man dafay leeral mooy ki ngay jox xàqam bul ko chantage li ñuy wax chantage maanaam bul jàpp ne fii ak wàccoowut ak ay warteefam rek waree su ko jox àqam déedéet demeewul noonu ndax loolu ay jafe-jafe lay gën a jur ki wàccoowul ay àqam tey kilifa sax manees na koo jubbanti ci yow njaboot gi ci fexe ba yow li la war sa digganteek moom nga wàccoog moom donte la ko war moom defu ko nga jox ko àqam jim yelloo léeg-léegi dana tax mu jubbanti ko mu xam ne moom kat la mu war a nekk wala la mu war a def defu ca dara waaye loolu taxut digganteem ak ñi mu jaboote moom lañ war a def ñu ngi koy def loolu léeg-léegi mu tàbbal ca ab xolam wala ca am xelam luy mën a tax mu jubbanti tooginam wala ab taxawaayam
bokk na ci àq yi nga xamante ne ki yilifee am na ko ci ñi nga xamante ne ñoom la yilif mooy ameel nañ ko ko la ci jiitu ca borom xam ne lislaam yi di ko wax jàngee ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaamu ci mbooleem anam yi ni jàngale inam yi nga xamante ne tudd naa ko sànq foofa dem danga fa fekk la ñuy jiital ca àq yi ñu ameel ki yilif ña mu jaboote ameel ko mooy topp ko déggal ko te topp ko ca la mu leen di digal danañ ca gàll nag ab galgal léegi-léegi mooy lam lay digal na nekk lu ñu xam almaaruuf wala na nekk lu ñu war a digee lu ñu war a digle la muy tere itam te nga war koo bàyyi na nekk lu mu war a tere loolu ñi yilife yilife gu matale gi ak ñi yilif gi ci digg bi ak ñi yilif gi ci gën a suufee ñoo ci bokk yam ki nga xam ne daa yilif ak kër moom njabootam rek la yilif moo xam soxnaa ki doom yaak soxna yi war nañ koo topp seen warteef la waaye di àqam juñ ko war a jox waaye lam leen di digal ak lam leen di tere ngal la dafa waroo wàccoog la leen yàlla mi leen bind digal dëppoo ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee dafa war a bañ a digle itam loo xam ne dafa waroog loolu ndax ñoom àq jooju ñu ko ameel te mooy topp ko di seen wërteef ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko war a topp su leen digalee lu wuuteeg li yàlla digle wala lu ñu war a digle wala mu tere leen loo xamante ne yàlla da leen koo digal su boobaa ak ñàkk topp day taxaw wala sax mu nekk warteef ndax yonent waa saa mi nga xam ne mooy jàngalekat bu mag bi ma wax ne kenn du topp ku ñu bind ci wàcc ndigalal yàlla mi bind jaam ñi la taata li maxluqin fi masiyatil xaaliq borom xam yi boole wala yi jiital ak topp ak dégg ndigal ak moytu tere ñoom ñu ci ëpp laaye ji ñuy sukkandiku mooy yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa uli lamri minkum neen topp yàlla moom topp ko dafa war mooy kilifa gu mag a mag gi ñii ñi woowe ay kilifa ñépp dañ leen koo sagale loolu danañ ci dikk waaye kilifa dëgg moo yàlla kon lu mu santaane kenn ci ñi yàlla yilif mooy jaam ñépp kenn suñu koo wàcc waaye li nga xamante ne mooy li gën a metti mooy ñi ëpp ci ñim yilif moom yàlla toppuñ ko da leen digal ñu lànk mu jaarloo leen fi barab wala jaarloo leen ci aw yoon ñu wàcc yoon wa jaar ca ñall ya ñooñu nag la leen ci yàlla dig yàlla nañu ump ñun yàlla nañu ump naka noonu yàlla buñ ko bëggee topp moom di jëfe ay ndigalam am na ñu wax ne ñooy wane yoon wa ñooñu itam jéem a topp yàlla ba ñàkk leen a topp loolu ak wàcc ndigal la te ak wàcc ndigal mooy wàcc ak topp léeg-léeg nga gis ñu wax ne dañ koy def jamono yi bari na lool te fés mooy ñoo xam ne dañuy wax ne ñoom yàlla mooy seen kilifa dëgg la moom jaam ñépp yilif leen yilif gu mat sëkk nee na ñooy moom la ñuy topp ca lam leen yilif mooy jëf ay ndigalam di wattandiku di teet ay tereem loolu mooy warteef wi dëgg la waaye duñ topp keneen ku amul kenn koo xamante ne da ngay wane aw yoon te bawoo fa yàlla wala nga am ndigalal woote ñoom duñ la topp mooy dañuy dellu daal ci waxi yàlla mi nga xamante ne moo digle moom mooy kilifa gu mag gi moom rek la ñu topp duñ topp keneen déedéet loolu du aw doxin topp yàlla mi ngi amee dëgg-dëgg ca na mu gën a matee ci topp ñi mu roylu ñi nga xamante ne moom moo leen xamal yoon wa mu bëgg ñu jaar ca xamal na leen ko ca na mu gën a mucce ayib moom itam ci kattanam ak mbaaxam
jaarale na leen ca ñoom bañ jaar ca ñooñu mooy yónnante yi moo tax mu ne wa atiur rasula ñooñu mënee sutu topp yàlla di leen mooy mënta nekk moo tax koo xam da ngay dellu ci téere bu mag bi muy alxuraan ne moom rek ngay topp lam la digal ngay def loo ci gisut doo ko jëfe te léeg-léegi yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moom la ñu yàlla royloo te wax ko ci alxuraan waxiin wu leer naññi ci ay yoon ci ay waxiin yu wuute kooka ku juuyoo ak moom ci lu mu wax wala lu mu jëfee wala lu mu santaane ñu jëf ko ku wuuteeg loola ku wuuteeg yàlla nga ak ci loo mën a jàpp kon ñi nga xamante ne ñu ngi ca njuumte loola nañ ca gaaw jub te xam ne buñ jubloo ak topp yàlla itam la ñuy def ak mooy yàlla la ndax mooy ndigalal sunu borom mi nga xamante ne moo digle ñu topp yonent bi mënta weesu ne da ngay dellu ca la yàlla digle bàyyi fii ni nga xamante ne noonu la ko yonent bi alayhi salaam jàngalee moom mi nga xamante ne ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala mooy kilifa gi gën a mag. naka noonu li itam léeg-léeg dana xew ci ak topp nga gis ku ne man de yàlla ma bind moom mooy sama kilifa ki mu wax ne moom la ma booleel itam ma war koo topp mu may jàngal yonent bi alayhi salaam la moom laa ciy topp waaye duma topp keneen kooku léeg-léeg mu juum ndax day jaawale xeeti kilifa yi ñu wax xeetu kilifteef yi nga xamante ne dañ léeg-léegi nit ki bu ko umpulee wala mu jaawale ko dana ko jural muy jëf luy nuru ak topp te sori ko lool topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam te wuuteeg ñi nga xamante ne ñoo ko gën a xam noonu laa koy tuddee baat bi ñoo ko gën a xam boo wuuteeg ñoom ca ñoom nañ jàppee ne lii mooy li yonent bi digle loola boo ko defee te la ëpp ca ña koy def ci weddi ñooña ñu ngi ci ñàkk topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ gëmee ne yonent bi la ñu topp itam ña ngi ca ñàkk topp ko ndax Sëñ Tuubaa mu baax mi ba muy wax ne am na ndigalal woote lii mu ñu woo te ñu wuy si ko ci yàlla ñu ci yàlla dimbale bañ defee ko nim bañ wuysee nim ñu woowee di jëf lim ñu digal moom muy kilifa gi te bàyyi te sori lim tere ba mu koy wax ca téereem booba di Munawwirus Sudur ne am na ndigalal woote da caa leerale ne yàlla mi def yontu waa saa muy kilifa te mu def ko kilifa mboolem mbindeef yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina rahma googa am na ab wàccuwaay ci kilifteef xëy na danañ ci jaar ba mu koy wax dane yàlla ñoŋal na woote bi yonte bi alayhi salaatu wasalaam ca nam ko ñoŋalee mooy da koo dig moom yàlla daa dig yonte bi alayhi salaatu wasalaam ne ko danaa indi ay kilifa yoo xamante ne danañ yilifee sa gannaaw njaboot gi nga xamante ne ñoom laa la dénk njaboot gi nga xam ne ñoom laa la royloo mu ñooñu la ñu woowee ñu yeesal diine yàllaa ko dig yonte bi alayhi salaam ca lay sàmmee li nga xamante ne moom la joxoon yonte bi muy sunna kon ñu ku wuuteeg koo ku mel noona boo nee damay topp kilifa gu mag gi te mooy yonte bi alayhi salaam te jël ñooña léeg-léeg nga ne ci njuumte la ngay def muy nuru ak topp mën na koo sori lool. moo tax am na beneen wàccuwaay boo xamante itam am na ko muy worma ak di rafetlu taxawaayu sa kilifa loolu itam àq la yoo xam ne kilifee am na ko mooy li ñuy wax at taqdir wal ixtiraam mooy wormaal ki la yilif loolu àq la joo xamante ne ki ñu yilif amee nekk ki ko yilif naka noonu ki nga xamante ne moom mooy kilifa gi ñi mu yilif wala njiit li ñi mu jiite ameel nañ ko nag di ko ñaanal yàlla ak di dox digganteem ak lépp lu mën a gàllankoor li mu yilif ak ñi mu yilif loola borom xam yi wax na ci lu bëree bëri xëy na dañuy gën a gaawal kon am na borom xam bu mag boo xam ne nee na addu'a lirra'i bis salaahi
min alwaajibati raaya li anna fi dalika maslahatan lil jamii ñaanal ak di dox digganteeg lépp loo xamante ne mën naa yàq ki la yilif la ko yàqal ak kilifteefam loolu àq la ci ñi ñu yilif njaboot gi àq la ci ñu ñaanal seeni kilifa yàlla gën leen a jaarale ci aw yoon ndax ñoom seenu yoon mooy seenu yoon ñoom ki yilife bu jàddee rek njaboot gi day jàdd kon war nañ koy ñaanal yàlla mu dimbali ko ci muy am ak sawaab mooy muñ tegu ci yoon wa ndax ak jàddu kilifa mën naa waral jàdduk njaboot gi kon ñaanal ko yàlla baax na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ngànnaay li gën a mag li nit ki mën a xeexee lépp lu ko mën a yàqal dunduk addunaam gii di jagal dunduk alaaxiraam mooy ñaan addu'aa'u silaaxul mu'min kon ñaan yàlla dafa bokk ci lii tax ak topp mën a am mooy tax kilifteef mën a wàccoog ñi nga xamante ne moom la yilif ki mu yilif ñi yilif itam mën a wàccoog ñooñu naka noonu jox ko sa mbir mépp mooy joyal ko say mbiri diine ak say mbiri àdduna joyal ko say mbir boo amee kilifa wala nga am ku la jiite lay tax seenu àndin rafet mooy da nga koy jox lépp da nga koy jox bañ a jox bopp rocc aw làmmiñ ndax joxe bopp rocc aw làmmiñ day xajamal ak kilifteef moo tax ku la yilif dafa am àqi nga jox ko mbooleem la nga xamante ne mooy sa bopp say xalaat nga mën caa wàcc ngir jëfandikoo ay xalaatam léeg-léeg nga am aw gisiin wuuteeg wi mu gis waaye nga bàyyi saw gisiin yow te jàpp ci aw gisiinam ndax mooy sa kilifa léeg-léegi loolu juru ay jafe-jafe am na yu bari yoo xam ne xëy na buñ ci taxawoon gën cee taxaw mën nañ ko caa leeral ñaareel ba mooy am na ay warteef yoo xamante ne war na ki nga xamante ne moom mooy yilife itam la ci jiitu mooy mu maandu te yamale ñamu yilif maandu te yamale ñamu yilif maandu ak yamale leen nag léegi-léegi nit ñi di ci juum mooy bëgg a sol ñépp ci menn mbedd wala bëgg a boole ñépp boole leen benn wàccuwaay wu ñu war a am loolu du maandu te léegi-léegi mu jur jafe-jafe ci ñu sikk ku yilif wala ñu sikk ak kilifteef ci jàpp ne dafa maanduwut ndax dafa yemalewut diw ak diw wala dafa yemalewut mbir mii ak mbir mee te fekk lay ak maandu dëgg-dëgg mooy jox lu ku nekk àqam jox lu nekk wàccuwaay ba mu war a am kon ak yamale buñ koy wax foofu nekkul ne ñépp nga boole leen ci benn wàccuwaay bi ndax loola mën naa xañ kenn àqam ndax yàlla mi bind jaam ñi moom leen gën leen a xam ci ñépp gën leen a jege moom nee na yemale wu ma leen dama leen a wuutale ay wàccuwaay kon koo xamante ne da ngaa yilife itam sa warteef la dëgg-dëgg nga maandu seen diggante waaye maandu ko itam tekkiwul nga boole ñoom ñépp sol leen ci menn mbedd léeg-léeg ñu wax ko muy waxin wu nuru lu xaw a metti waaye lu yanu maanaa la ci nit ñi nit dafa wuute ak bàyyi ma amul wàccuwaay boobu amul wuute googu ñu ne téeméeri xar la rek amul xar mu ci gën a kawe morom ji xëy na boo demee léegi-léegi ci xar yi am na kilifay xar ndax laa dum dëgg-dëgg bokkut ak xarum pël-pël yow bokkuñ ñu leen dundalee bokkuñ ñu fuñ leen yare itam bokkuñ ay wàccuwaay dëgg-dëgg am nañu wuute waaye boo yoroon téeméeri xari pël-pël maanaam man nga bokk nen noo leen di def bokk lenn loo leen ni foo leen jaarale bokk nen noo leen di xonte waaye boo yoroon ay xar fukk yor am laadum ca wet ga boo leen bëggee yamale itam yaa ngi juum moo tax dañuy wax ne léegi-léegi wenn yat mooy sàmm téeméeri xar waaye téeméeri nit kenn ku nekk aw yatam moo koy sàmm léegi déggi nu am jumte bu fekkee ne xar yaa bokk bu xar yow bokkut kay wenn yoon du leen ak yamale mën naa jur foofu ak ñàkk maandu mën na koo jur nit ñi itam noonu la nit ñi itam dañoo wuute nu leen yàlla bindee wuute nu ñu jëfee noonu lay bàyyi ko xel ca la ngay jëflante ak ñoom yow mi kilifa sa warteef la loolu am na ay misaal yu bari yoo xamante ne ñëw na ci ñu jàngale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam Usaama ba mu ñëwee ca moom loolu misaal mu leer la mu ñu jàngalee ci lislaam
ba mu ñëwee ci moom ngir am mbokk moo xamante ne jigéen la gu sàccoon mu bëgg yonent bi alayhi salaam bañ a jaarale ci moom atte bañ teg ca ku sàcc yonent bi alayhi salaam dane ko Fatima sama doom bu sàccoon ma dagg ab loxoom mooy ma dawal atte bi nga xamante ne moom lañ teg du ma ca wuutale ma sàmba ak ma demba loolu am njàngale la ci maandu ci diggante ñi nga xamante ne ñoom nga yilif naka noonu Amr ibn As dañuy jàngale ne doomam mas naa tooñ gu rëy ñu war koo jaarale ci aw yoon mu bëgg ki yiite woon jullit ñi muy Omar ibnul Xattaab bëggoon ne ko rek bàyyi xel ne kii nag doomi kilifa la ba buñ ko waree jaarale aw yoon itam nañ ca bàyyi xel cër boobu Omar ne ko déedéet kañ nga tàmbalee def nit ñi ay jaam te seen yaay jur leen ñuy ay gor loolu mooy dëgg doomi kilifa itam bu tooñee yoon wañ ko war a jaarale dëgg mooy yoon wañ war a jaarale mboolem ku mën a tooñ ak tooñ ab baadoola ak ab xejji wala ak kilifa wala buur ak baadoola deesu leen tàqale ci fay ak tooñ wala fayu ak tooñ loola lu njàngale ci lislaam la ay misaal yu bëree bëri bu ñëwoon ci itam ñi nga xamante ne ñooy ulama li ci tëraliinu am pénc nan la ñuy fexe ba mu jaar yoon wax nañ ca lu bëree bëri loo xamante ne ñàkk a maandu mën naa jur ak topp wàcc aw yoon mooy ñi war a topp duñ topp nañu war a toppee kañ war a topp ngir gis na daa jeng kon kilifa gu ñàkk a maandu la muy jural ak kilifteefam mooy ña ko war a topp war ma dañ war a am ci moom mën nañ ko caa bañ a am ndax dañuy gis ne man kat li ma yellool te mooy mu maandu sama diggante ak moom dëgg defu ko ndax daa jël diw sàngam teg ko sama kaw wala damaa am àq ci nangam mu xañ ma ko jox ko koo xamante ne du àqam kon ñàkk a maandu googu dana jur léegi xalal ci sàmm gi bokk na ci warteef yi mooy ñi nga yilif ñi nga jaboote nga dox seen digganteeg lépp lu leen mën a lor président de la république dafa war a fexe ba sàmm waa Sénégal ci lépp lu leen mën a lor ci foo xamante ne dafa war jóge fenn ñëw song waa Sénégal moom moo am warteefu taxaw ci digganteeg loola di leen lor moo tax moom dañ koy wax ne mooy ki jiite xeexkati Sénégal yi moo nekk seen kanam mooy chef suprême de l'armée moom moo ko doon ndax dafa am warteefu sàmm ñi mu yilif naka noonu kilifa ak diine ku mel ne Sëriñ Muntaxa warteefam ci sàmm njaboot gi mooy fexe ba lépp loo xamante ne lu gaar la ci lu mën a dox seen digganteeg seenu jaamu yàlla seen digganteeg seen borom mu fexe ba dox seen digganteeg loola loolu moo waral soññeem yi muy def di leen wan ne la fii lañ war a nekk mos cee jug te waxtu wu nekk mu def ko démb soññee na soññee bu am solo ci ñu dellu ci tawxiid ci fàttaliku gaa yi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy bàyyi ci diine seen taxawaay bu rëy bañ amoon loola wareefam la wàccoo na ak moom ñun ñi njaboot gi suñu wareef ci loola mooy jëfe ko ndax wàccu nañoo ak moom kenn ku nekk war na caa natt boppam kon dox suñu digganteeg li ñu mën a lor man ñoo gàllankoor ci suñu digganteeg suñu borom mooy ar-riayatu wala ximaaya wala xifaas wala noo ko mën a tuddee ci baat yi ñu koy tuddee loola warteefu kilif la boo amee sa doom wala sa soxna itam da ngaa war a dox seen digganteeg lépp lu leen di lor yaa leen war a sàmm waaye nekk kilifa ci kër am lu ne kur guddi nga daal di xëcc sa buntu tëj boo noppee di laaj li xewoon nu mu demee loola du warteefu ki yilif ku jug guddi bu ñëwee ak loo lompañ daa war a wane ak njàmbaar ndax ñii ci sag ron lañ nekk yaa leen fi indi baleen fi yaa leen yilif kon yaa leen war a sàmm yaa war nekk taxawaay boobu waaye tàppet ba mel ne diw sàngam lu yëngu nga daw bàyyi jigéen ñi xale yi ñu xool nuñ def loolu du ngor du wàccuwaayu kilifa loolu du waru ko itam naka noonu daa war di fexe ba góorgóorlu di jokkoog ñi nga xamante ne ñoom la yilif mooy attawaasul di jokkoog ñoom di jonjoog ñoom Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ne xam na dëgg li ko boole woon ak ñi ko topp daana ko def am na ku ñëw ci moom ne ko dama bëggoon nga defar ma mu ne ko defar taqoo la laaj jokkoo la laaj jonjoo la laaj te amatuma jot gi demal ca bàll faali defar naa ko kon loola xam war téefam ci kilif téefam loola daraja ju mag la ci xam ne ñi nga yilif da ngaa war a am ak jokkoo ak ñoom waaye boo yilifee nit ñi mënuñoo egsi ci yow tamit doo jokkoo ak ñoom duñ la gis doo leen gis
dëgg-dëgg dana am lu manqué ca la nga leen yilifee dana am lu ca manqué ndax ak jokkaloo mënta ñàkk ci ñi nga yilif moo tax Max Weber moom wax na ko ci téereem bu mag bu siiw boobu nga xamante ne ci delluwaay yu gën a mag ci bu ñu jàngat diggante relation bi dox diggante kilif ak ñi mu yilif des na ci dellu lu bëree bëri naka noonu ci lu aju ci kilifteef gu gën a suufe gi ma doon wax léegi te mooy ku yilif kër yilif soxnaa ki njaboot la war sa diggante ak moom ci dundal ak koddu leen ak jàngal leen yar leen jubbanti leen bañ jaar ci aw yoon bu dee tu tànk ya nga xam ne sa warteef la nga taxawu leen taxawu ci anam yépp ci sàmm seeni xel bañu xalaatin wu jaar yoon ci bañ a selanglu ci sa warteef ci yar leen di leen sànni ay téléphone ñu ne ca keneen di am aw xalaatin wala mu leen di orienté ca leneen loolu léeg-léegi wàcc sa responsabilité wala sa warteef sa diggante ak sa njaboot la léeg-léeg jigéen ñi def ko léeg-léeg ki ñun góor ñi sax léeg-léeg ñu def ko mooy njaboot yi ñu bëgg a féex ci ñoom tax ñu bañ a yittewoo bañ a jaxasoo ak ñoom ak jokkoo gu war a am suñu diggante ak ñoom ci jël ay technologie ay téléphones yi ak tablettes yi doxale ko suñu diggante ak ñoom léegi-léegi mu jur jafe-jafe ci ni ñu war a toppee ca mu ngay juddoo ca loola kon xale boo amagul am xelam mëtagut eggagul ci rusd eggagul ci mën a tànnal boppam da ngaa war a di bàyyi xel ca moom ca na mi jëfee ak na mi waxee ba ni mi soloo ba ci li mu lekk dañ caa war di bàyyi xel bëri na ci ñun ñoo xamante ne yooyu ay sew-sew la yu ñu jot bàyyi xel ki ñu yilif itam day mel ne waxtu waa ngi dem lu bëree bëri ki ñu yilif wala ñi ñu yilif am na ay wërteef waaye boo safaane woon li ma wax léegi boo ko safaane woon rek da ngay daal di am li ñu war a wax ci tomb bi yépp mooy warteefu kilifa gi njiit li boroom kër bi ay wërteefam mooy àqi ñi nga xamante ne ñoom la njaboote àqi ñi nga xamante ne ñoom la njaboote xamal ne mooy wareefi ki nga xamante ne moo leen jiite loolu la bu ñu ko waxoon mu doy sëkk xëy na dafa am yoo xamante ne ci biir day mel na luy baamu moo tax indiwuma ko ci tomb bu njëkk bi ngir indi ko ci tomb bu ñaareel bi ngir bañ a lim lu gudd a gudd bokk na ci warteef yi nga xamante ne dafa war ki ñu jaboote mooy mu sellal digganteem ak ki ko yilif su ko digalee mu defee ko na mu ko digalee ca bañ caa njaaba ñalle léegi kilifa defoo reefam ci digle li mu war a digle waaye nañ koy defee dañ ko cay nax dañ koy defee nu bokkut ak na mu ko diglee su ko defee moom day jàpp ne wàcc na ndax digle woon na la mu war a digee joxe ca wala doxee ca nam ca war a doxee waaye ñam ko jox ci boppam jox leen digal loola dëgg-dëgg wàccoowuñ ak lañ war a wàccool léegi mu jur jafe-jafe li ma wax ci njëlbeenu waxtaan wi moo tax duma ci ñëw ci misaal yi damay bañ misaal yuy jan yoo xamante ne mën naa tax mu nuru ne dañuy tudd aw tur wala dañuy ñaxtu ay jëf wala dañuy gaaral kenn waaye léeg-léeg daal kilifa joxe ay ndigal waaye ñàkk a sellalu kim yilif wala ñam jox ndigal la ba tax duñ ko defee nam ko war a defee duñ ko jaaralee ci yoon wañ ko war a jaarale léeg-léeg mu jur ñi mu yilif ñenn ña ca loola waroon a egsi ci ñoom du egsi ci ñoom mu jural leen ak ñaxtu ak ñaq-ñaq xol jàpp ne kilifa gi wàccoowut ak la mu def war a def ak ñoom fekk wàccu na waaye ñam ko jaarale ci ñoom ñoo wàccut ngir seenu ñàkk a sellal loola borom xam yi wax nañ ci lu bari boo demee ci Ihya Imaamul Ghazali wax na ca lu gudd loo xamante ne xëy na du jar ñu ci yaatal am na borom xam-xamu anglais boo xamante ne John Locke la tudd moom dafa bind ñaari téere yu am solo yoo xamante ne ci wàllu kilifteef ak ñi ngay yilif wax na ca lu demee noonu ne ñi nga xamante ne ñoom la ñuy sàmm dafa war ca ñoom ñu yéwénal sàmm gi ñu yéwénal ki leen yilif li nga xamante ne noonu la bëggee njaboot gi di ko doxee ñu fexe ba wàccoog loola soxna si borom kër bi sart yi nga xamante ne koo tëral ci kër gi ngir njaboot gi yépp mën a jaar fañ war a jaar loola waru caa indi
ak tricher waru caa indi ak tricher ndax bu ko defee ci lu kilifa gi yëgul itam dana feeñ ca nam bëgg ak njabootam mel ni te nam bëgg ak njabootam mel ni bul def nangam léegi-léegi sax bokk soxna yi digal leen ca loola ba noppi ñàkk caa teg bët ñu wàccoog moom mën na leen a jafe te fekk loola ña ngay jural ña nga xamante ne ñooy njaboot gi ay mbir yoo xamante ne mën leen indil jafe-jafe kon yooyu yëpp ay yu ñu war a bàyyi xel la kon ñaareel bi mooy warte fi nga xamante ne war na ki nga xamante ne mooy ñi nga xam ne ñooy njaboot gi mooy topp ki leen yilif toppin wu mat sëkk di leen laabiire itam di leen xamal li ñu war a def ndax kilifa dañ koy dimbali boo ko bëggee dimbali da nga koy fàttali lu mu war a def ci anam ya nga ko war a fàttalee mooy laabiire ko ci ne nangam de day mel ne nangama ca war a xew nangama ca war a xew léegi-léegi ñàkk dimbali kilifa dana demee noonu bu ko defee njaboot gi di ñaxtu ngir jàpp ne daa wàccoowut ak la mu war a def fekk dañ koo dimbaliwut kilifa kon dañ koy dimbale te loola mooy li ñu woowee rek an nusxu wala irshad ad diinu an nasiha loolu wax nañ ko ci ay xadis yoo xamante ne yu ñu sukkandiku lay doon naka noonu di dimbalanteeg moom ak di ko gën a dëgëral boo demee ca Ibnu Khaldun ca muxaddima ca paasu 178 ma ngi fay wax lu mel noonu naka noonu bokk na ci waree fi ñi ñuy def itam ñuy bàyyi xel ñàkk a yoonu ki leen yilif bu leen mooy di ko naqad di ko critiquer ci loo xamante ne xëy na jóge na ci kilifa gi ñëw ci ñi mu yilif su fekkee ne daa jaarul aw yoon ñu ne ko sëñ bi wala soxna si dëgg-dëgg mbir mi warta demee nii ak nañ ko koy waxee nag xëy na mën naa jur saafara waaye loolu itam tomb la boo xam ne waroon nañ cee taxaw ndax léegi-léegi bàyyi ak kilifa rek léegi-léegi mu doxee noo xamante ne moom daa jàpp ne nii moo baax te loolu xew na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bëree bëri mooy léegi-léegi mu digle nangam nañ ko def ñu ne ko yonent bi lii nga digle yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow la ñu war a topp waaye lii nga digle sa xalaatu bopp la wala yàlla la ko wax bu dee sa xalaatu bopp biyee ko gën a jub nañ defee noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam magee nekk kilifa day wàcc ca loola daal di ànd ak njaboot ga ca la nga xamante ne loolu lañ ko jubbantee kon ak njaboot itam war nay bàyyi xel loolu te xam ne ci ay wareefam la bokk ci mujjantal gi xëy na li ñu desee bariwut dañuy indi yenn ci yi nga xamante ne mën naa xañe ak kilifteef yenn yi nga xam ne mën naa am day xañe ak kilifteef bokk na ci yi xañe ak kilifteef mooy tey ma yilif la mooy koo xamante ne daa bëgg a yilif nit ñi tey ma yilif la saa yoo ko fekkee dana jur ak ay jafe-jafe ca diggante ka bëgg a yilif ak ka mu bëgg a yilif kon tey ma yilif la te teg ko ci aada rek wala maa war a doon si kilifa te ka nga xamante ne moom moo war a nangu kilifteef gi yëgul ne loolu war naa xew léegi-léegi mu jur ay jafe-jafe ci société bi bokk na ci ayib yi nga xamante ne day yàq ak kilifteef wala day yàq kilifa ci jëmmam mooy xeeb ab cër ku yilif ak njaboot boo xeebee cër bañ la jox léegi-léegi mën naa jur jafe-jafe xeeb ab cër bokk na ci li yàq kilifa bokk na ci ayibi kilifa waaye bokk na ci li yàq ak kilifteef nit ñi dañoo wuute ci ni leen yàlla bindee wuute ci ni ñuy jëfee boo bëggee jël ñi nga yilif ñépp nag bëgg ñuy doxee ak yow ci wenn doxin wi léeg-léeg mën nga cee juum sa doomi bopp yi nga jur am na noo xamante ne ñoom ñëpp bokkuñ nuñ la war a nuyoo sax xëy na ndax bokkuñ ay tabian bokkuñ ñu leen yàlla bindee soo bëggee ñoom ñëpp nag ñuy jëflante ak yow ci ni nga xamante ne noonu nga bëggee ñoom ñëpp ñu solo ci menn mbedd léeg-léeg nga juum ca ba sikkal koo xamante ne sikkut wala nga jàpp ne daa wàccoowut ak war ma jim la war a jox fekk noonu la ko yàlla bindee mooy xam furuqul fardiya ci ki ñi nga xamante ne ñoom nga yilif bokk na ci liy jàppandal ak kilifa waaye ñàkk koo xam bokk na ci liy xajamal ak kilifteef xeeti kilifteef yi itam léegi-léegi mu am ay jafe-jafe yu ciy am koo xam ne da nga koo yilifuk cosaan ni nga xamante ne masalan day sa doom wala nga yilif ko ci lu gaar rek kooku it ñooñu itam kilifa gi war na leen a ràññee yilif ci lu gaar mooy ku mel ne soxna yilifoo ko woon dafa mujj nekk ci sa kilifteef kooku ak kilifteefam ci yow dafa gaar war ngaa xam lu leen boole nga xam noo koy sàmmee wala kuñ la bàyyale sax léegi-léegi wala ñu jox la ko wala ñu dénk la ko
kooku ak kilifteefam dafa gaar ci yow waaye cosaan doo kilifaam kooku itam war ngaa sàmmonteeg la dox sa digganteeg moom naka noonu lu ma ciy wax rek na ngeen bàyyi xel ne cosaan safaan bi itam day mën a am wala naka noonu koo xamante ne day kilifteefam ci ak pal la aju ku mel ne kuñ fal mu jiite ab dëkk wala mu jiite ab daayira wala mu jiite ak jàkka wala luñ ko mën a fal mu jiite ko judduwut rek jiite loola fal googu dafa gaar ji kilifteef dafa gaar bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne dañ koy seetlu te muy gaar léegi-léegi njaboot gi ak ñi leen yilif mooy gedd sa kilifteef léegi-léegi mu xew léegi-léegi nit gedd kilifteefam ngir jàpp ne lañ war a wàccoog moom wàccoowutoog moom te loolu dafa dàqonteeg liy tax penc mi mën a jaar ci aw yoon ndax saa yoo geddee koo war a yilif yaa ngi yàq loo xamante ne mën naa am dabaatal ko ci penc mi mën naa bañ a yomb moo tax kilifa du gedd ab cër ku ñu yilif itam du gedd kilifaam mooy sama kilifa waaye du ma ko yëgal nangam wala du ma ko wax nangam wala du ma diisoog moom ca nangam wala lii kat mën na koo lor wala mi ngi ñëw ci njaboot gi waaye du ma ko wax nangam ngir rek jëflante bu mu jëflante woon ak yow boo xam ne meree nga ca tax nga bëgg koo gedd wala nga bëgg a fel sa yoonu bopp loolu itam bokk na ci li nga xamante ne ay jafe-jafe la bokk na ci liy saafara jafe-jafe yooyu mooy jege woo kilifa day jege ña mu yilif di waxtaan ak ñoom di leen nemmeeku di xam ca lañ nekk ndax ñàkk koo def mën naa jur ak frustration mooy kenn yëg ne moom kii daal li mu war a doon ci moom dëgg-dëgg doonu ko su boobaa mën naa indi jafe-jafe ca na nga xamante ne moom la ko yilif bokk na ci kon yi yombal ak kilifteef mooy bëri njariñ ci ñi nga yilif nit boo ko bëggee yilif da ngay am foo ko féete da nga koy amal njariñ waaye ñàkk njariñ ba mel ne siñ diw sàngam ba noppi bëgg ñu jox la cërub kilifteef ba nga war a am loola dëgg-dëgg yàlla mayu ko ñu bari yàlla mi bind jaam ñi da leen a dig ay njariñ amal leen ko da leen a dig ay njariñ te lam leen digal da leen ko caa dig te ñu xam ne mën na ko ba noppi mu amal leen njariñ lu jiitu mu leen di digal loola mooy defal leen ak dund defal leen ni mu leen bindee bindiin wu mucc ayib ñuy mën a reesal aw ñam te ñam wi du leen tàggu am ay machines yoo xam ne moom leen liggéeyale kon njariñ loolu yàlla amal leen moo tax mu sañ leen a yilif sañ leen a digal sañ leen a tere ku bëgg a yilife itam te bindoo jaam ñi moomoo leen war ngaa fexe ba amal leen njariñ ña nga yilif boo leen amulul njariñ mën naa jur ak ñàkk a yombal ci ak kilifteef kon kilifa gu ñàkk njariñ koo xamante ne lu mu am jagoo ko dëgg-dëgg bu bëggee yilif nit ñi itam mën naa indi jafe-jafe ci mujjantal Sëriñ Abdou Khadir ci jeexal damay ñëw ci dénkaane boo xamante ne Sëriñ Tuubaa dénkoon na ko mooy li ma doon wax ci njëlbeen ci ku bëgg a dellu ci alxuraan rek bàyyi kilifteefu yonente bi wala nga bëgg a dellu ci alxuraan ak yonente bi rek bàyyi ñi nga xamante ne ñoo jàngale gannaawam ñoo ñëpp ñi ngi mel ne ñuy topp te wàcc ak topp sëñ bu mag bi moom tamit noonu la jàngalee ki nga xam ne mooy kilifa gu mag gi te yilifir waa réew mi yépp daa digal ñi nga xamante ne ñooy diglu ndigalam te fas koo jëfe daa digle ñu topp ñooña te wàccoog la ñuy digle ñi nga xamante ne ñoo yilifoon ci jamonoom daana wax ne koo xamante ne dangaa jóge fi barab ngir ñëw ci man te bàyyi fa kilifa googu ñàkk a d'accord wala ñàkk a ànd ak yow ca loolu ngay bëgg a def da nga xam ne sama ndigal ca loola mooy nga dëppoo kilifa ga nga nekkal kon réew mi itam ñi ko yilif teg ko ci ay mbind ay texte teg wut aw ñoo xamante ñoo ca jaarale ci yoon wa ñi nga xamante ne ñooy njaboot gi dañoo war a wàccoog texte yooyu loolu mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa képp koo xamante ne na ngay jalgati loola na nga xamante ne ndigalal koo mën a jëf ndigalal Sëriñ Tuubaa ko kawe te loolu daa wàccoog ndigalal Sëriñ Tuubaa ndax ndigalal Sëriñ Tuubaa mooy wàccoog yoon ak li nga xamante ne moom lañ tëral ngir dund gi mën a jaar yoon loola ay dénkaane la yoo xam ne ñëw na ci téere boo xamante ne docteur Abdou Khadir bu soo laaj seex dajale na ko ci dénkaane Sëriñ Tuubaa yoo xamante ne indi na ko loolu boo fa demee da nga fekk ñaari dénkaane yuy demee ci yuy wax loola waxtu yi moo tax mënuñoo jaar ci yax bi na mu demee bokk na ci dénkaane Sëriñ Tuubaa yoo xamante ne danañu may ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk te bokk te di nekk ci ñaari cat yooyu mooy ñun ñi fi nekk
ku ci nekk mën naa am kilifa nga cig wet waaye njaboot nga cig wet kilifa nga cig wet waaye dañ laa yilif cig wet ku ñu yilifut amul te bokk na ci liy tax ñu nangul nit ki ak kilifteefam mooy mu nangoo tegoo ak kilifteef moom waaye ñàkk a nangoo ak kilifteef ba noppi di bëgg a teg nit ñi ak yilif leen loolu moom bokk ci li yàlla maye képp koo xamante ne mooy comment tuddiinu tuddaanu boo nanguwul kilifteef nanguwoo ko la yilif bul jéem a yilife ndax ñi nga yilif yàlla mooy dox sa diggante ak ñoom ba duñ la ko nangul wala na nga ko bëggee doo ko amee noonu ca ñoom moo tax Sëñ Saaliw daana ko wax ne bàyyi leen di tegee ak taalibe te nanguwoo leen koo tegoo yéen am na ñoo xam ne ñoom dañoo bëgg nit ñi di am ci ñoom ak taalibe mooy di nangu ak kilifteef ci ñoom waaye ñoom nanguwuñ koo tegoo ñoom buñ gisee ku leen yilif duñ ko jox wàcc waay wala àq wala war ma ja war ca moom loolu itam bokk na ci li nga xam ne mën naa yàq sàmm gi ak njaboot gi Sëñ Tuubaa ca ci yéen Jolof gee gam fa mujj julli dajale na njaboot gi Sëñ Tuubaa ku mat kilifa la te xamoon ñim njaboote li dox seen diggante ak moom mooy jubbanti ak jaarale leen ci aw yoon ndax mucc moo ñu tax a ñëw ci moom te lii tax ñu mucc mooy lam ñuy digal ak fam ñuy jaarale ñu jaar ci mooy tax ñu mucc waaye suñ xamul fi mu ñuy jaarale wala jéemuñ koo xam am na ci njaboot gi ñoo xam ne li Sëñ Tuubaa jéem a digle moom xamuñ ci dara bëgguñ koo xam dara bëgguñ cee xam dara itam ndax lu ñu def duñ ca gëstu lu ca sëñ bi digle wala lu mu ca taxawee duñ ko gëstu te loola léegi-léegi day waral ak ñàkk jub ca ci yéen Jolof kon foofa wax na ko te daana ko def ay yoon digal na leen ñoom njaboot gi dénkaane lii ñi yilife ak ñi ñu yilif ñoom ñëpp kenn ku nekk am na ci wàll ndax dana leen dañuy waaj a dellu ci réew ma buñ fa demee la ma fay daj ci ay coona yéen laa koy àndal maa ngi yéen ay ànd bokk dund ko ndax li taxoon tubaab yi tànn xëy loolu duñ ci dikkaat li tax ñu tànn njaareem ngir indi ko fi loola ay sew-sew la yoo xam ne moo tax ñu tànn ko moo tax sëñ bi dénk leen lii itam ndax xam na ne foofa ñuy dem la tax tubaab bi tànn ko mën naa buñ xamut dénkaane bi mën naa jur jafe-jafe ca njaboot gi mooy leen foofa ñuy mën a dem ñuy dem de coono ya ma fay daj ak lu mën a doon maa ngi yéen a koy bokk daan ne leen buñ fa demee lii ma leen di digal na ngeen ko jàpp te bu ñu eggee ca barab boobu itam na ngeen koy jëfe na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla daan ne leen dégg ngeen ko ñu ne ko waaw mu ne te ngeen nangu koo topp na ngeen nangoo liggéey te bañ koo yàq na ngeen fonk julli juróom te di ko defee ci njàpp di ko defee ci waxtu te di ko defee ci jàkk na ngeen nangoo jàng alxuraan te bañ ko wutal ab app na ngeen saxal di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaamu te bañ koo wutal ab app na ngeen woyof toy te am fulla na ngeen am jom te am kóllëre na ngeen gëm Yonent bi alayhi salaatu wasalaamu te sopp ko na ngeen nangoo doon way toppe na ngeen nangoo ak topp na ngeen nangoo toppante tey soppante ci seen biir na ngeen di muñ tey rafetal seen njort na ngeen yaatal seeni gannaaw yaatu dënd te bari yërmande na ngeen mën a muñ te am kersa na ngeen di wax lu baax te di ko jëf daan leen lii bu ngeen demee na ngeen koy jëf te bañ a iñaan bañ a siis te aw ci siraatal mustaqim
te bañ koo wàcc benn yoon. dénkaane bi ñi ñu yilif ak ñi ñu jaboote kenn ku nekk am na ci wàll. am na beneen dénkaane boo xamante ne ci jotaay boobu la ko def boo xamante ne léegi-léegi ñi yilifee ci wàllu ci sëriñ bi tax mooy ab sëriñ ak taalibe léeg-léeg loolu kilifteef googu mooy dox seen diggante ak ñoom ndax dane koo xamante ne nit dafa ñëw jébbal la boppam jox la ak njébbal ci sama tur daan ne su boobaa na ngeen ci bàyyi xel lii may bëgg a wax koo xamante ne dafa ñëw jébbal leen boppam ngir sama tur na ngeen ca bàyyi xel bu bis ba mu defee loola ba ngay faatu wala ngeen di ànd faatu yéen ñaar wala mu faatu bàyyi la fi rikk waaye na nga fexe ba bu ko gën a bëgg bu mu xam loo ko gën a bëgg lu dul yàlla daane te nga xam ne kooku jëndoo ko juróo ko jàppoo ko itam ci toolu xare yàlla rekk a leen boole kon na nga koy wan yàlla daane su ngeen gisee ma leen di digal lu baax di leen tere ab safaan su ma leen digal lu baax te bëgg ngeen sax ca di leen tere ab safaan te bëgg ngeen koy wattandiku daa fekk ne ku sax ci lu baax loola ma lay digal te nangu koo jëf te moytu safaan bii ma leen di tere nangu koo sori foo seen aw lor ak lu mu tiis tiis bu mu la tax a jàq bu mu la tax a jaaxle na nga xam ne taxoo koo jóg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Amdi Moustapha waxtaan wi am na solo lool kawe na lool am na maanaa lool masha allah jazakumullahu anna xayral jaza barakati cheikhina ahmadul xadim mel na ne ñëwoon nga ci tomb yu bare yoo xam ne waxtu yi duñu may ñu ci ñëwaat waaye ci njëlbeen rek leeral nga bu baax a baax ne doomu aadama mënta ñàkk a doon njaboot baa ñu njaboote ko ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit mënta dund moom dong waaye ci tomb bi yaatal nga bu baax a baax ci xamle yi nga xam ne ñëw na ci moo xam ci anam yi ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu sharia la wala ñi nga xam ne dañuy gëstu ci nekkiinu askan wala sax ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu doxaliinu réew muy politique ak yu ni demee ñëw nga bu baax a baax ci baat bi fi mu jógee muy comme ni ko borom maaji mi di waxee ci ne baat bi ñetti araf moo ko toggale ñetti araf yooyu nag nga delloo ko ci sàmm gi ñu xamoon rek ñu xam ne bu baax a baax ne sàmm ak jur am na ak jokkaloo bu baax ak sàmm njaboot ndax gis ngeen sax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jaar-jaaram dafa wax ni amul benn yonente bu fi mës a jaar lu may dafa sàmm ak jur ñu ne ko ba ci yow mu ne waaw daanaa ko sàmmal waa Quraysh ñu ma ci daan jox tuuti ñu ma ci daan neexal tuuti ñu wax ne sàmm ak jur inspiration la maanaam day jàngal nit ki lu bare bari ndax foo toll yaa ngi connecté ak sa borom foo toll yaa ngi jëflante ak jur gi am na ci ñu dëgër bopp am na ci ñu neex a àjji am na ci ñu mën a jëfandiku am na ci ñu mënta jëfandiku boo demee ba ci sa biir njaboot it ñooñu ko fay fekkaat ñoo xam ne danañ neex a jubbanti ak ñoo xam ne duñ neex a jubbanti ñoo xam ne danañ neex a nekkal ak ñoo xam ne duñ neex a nekkal waaye la ci am solo rek mooy nga muñ ko xàmmee tamit cëru kilifteef yi delsi nga ci bu baax a baax kenn ku ci ne bu la yilifee léeg-léeg day am lu tax mu yilif la yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo fi nekkoon moom kase daal di yilif ñépp ci lépp waaye ku dul moom daanaka da nga am loo yilife woon nit ñi kenn ku ci ne nag xam la tax ñu teg la ca barab ba nga nekk ak kilifteef ga nga fa amee nga tàmbalee ca foofa yam ca dana am solo lool ci àq yi man dafa mel ne ñaar yi ma ci gën a bàyyi xel mooy njaboot gu ne war ngay bàyyi xel ci sa kilifa ñaar wax nga ci yu baree bari waaye ñaar yi jàpp naa ne moo ci ëpp solo mooy nga bàyyee ko lépp waaw
doo ko jox lenn bëgg a jagoo lenn ba noppi di ko ñaanal mooy kon da nga koy bàyyee lépp loolu day wane ne doy na la waaye di ko ñaanal mooy day wane ne yaa ngi koy dëgëral. bu dee nag warteef yi bi ma ci gën a jàpp mooy maandu kilifa gune dafa war a maandu ci ak njabootam ba du am xejj ak seen waaye tamit kilifa gune dafa war a aar yiir sàmm protéger ak njabootam ba kenn du yëg ak beddiku wala ak boddi ci benn wàll. waaye bu nag bu dee njaboot gi ñoom it bokk na ci seeni warteef mooy ñuy sellal ak di laabire ak di diisoo ak waxtaan ak seen kilifa. bu ko defee nag kilifa gi it moom it bokk na ci la ma ci gën a jàpp ci li suñu am di wax mooy balay mat kilifa day amal nit ñi njariñ naful wara wala bokk ni ko Sëriñ Tuubaa tudde naful xalq. xam nga siiw na lool ci ay waxam ñu ne daan wax ne bu dul woon ak jaamu yàlla ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jariñ mindee fi suñu borom yi kon du ma fanaan ci àdduna benn guddi. kon kilifa gi mat kilifa dëgg-dëgg mooy kilifa gi nga xam ne boo gestoo gis ko boo waxee mu diglu la boo amee naqar mu bokkook yow looy doxit mu ànd ci ak yow ndax njariñ li nekkul ne njariñul xaalis la wala boog yi fi àdduna rek waaye njariñ li mooy mu taxaw ci sa wet ba nga yëg ne am nga kilifa ndax loolu mooy kilifa ndax loolu bu ci génnee rek daanaka du tax ñu naan kilifa kon suñu am di ñu ngi lay sant bu baax a baax waxtaan wi am na solo lool bari na ay tomb yoo xam ne mënoon nañu cee ñëwaat jàpp naa ne képp kuy gëstukat tey suñu am di ubbil na la ay buntu ay afaq baxsiya yoo xam ne mën ngaa gën a yaatal ci tomb yi moo xam da ngay dellu ci way jàngat ci wàllu politique wala ci bokk ci waa ulama al ijtimaa wala bokk ci fuqahaa yi wala ulama siyaasa charia ala kulli xaal andi nga ay bunt yu baree bari yoo xam ne gëstukat bi mën na cee jaar ba gën a xóotal ay gëstoom jàpp naa ne it ñun ñi nga xam ne suñu àlliwoo sëriwut ñu ko doon diglu jàpp naa ne kenn ku ci ne tey am nga yóbbal bu day sëkk. kon waxtaan yi incha allah noonu lay wéyee di continuer suba danañ fi amaat beneen tomb boo xam ne day jëm ci ar riwayat ahamiyatuha wa makanatuha fi turasil islami te mooy solos ak njariñul net lii am ci suñu ndonol islam kenn ku ci na xam ne tey jumtukaayu xarale yi gën naa tusaaroo média yi gën naa tusaaroo kenn ku ci ne ngi net li nag yaakaar naa am na lu ko war a tënk am na it nuñ ko war a saytoo ci suñu ndonal diine loolu ki ñu ko war a àndal mu waxtaan ci ak ñun fàttalante ci ak ñun mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud incha allah ku bëgg a yónnee ay laaj ci jotaay ubbee yi nga xam ne dana fi am mën nga koo jaarale ci numéro bi 78 689 28 28 78 689 28 28 kon ñu ngi sant ñi doon ànd ak ñun ci jotaay yépp ci jumtukaayu xarala yi MK TV ak mbooleem xeeti site yeeg canal yi nga xam ne ñi ngi doon ànd ak daayira bi ci di couvrir jotaay yi di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.